salaam gars yi maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen jaajëfal bu baax seen chaîne préférée bi nga xam ne mooy Star Actu saa su ne tey nag spécial 26 avec dama naan sax 26 avec plus lay doon ci biir koor gi nga xam ne dama leen di jégalu di leen baalu àq bu baax a baax di leen baal àq yi di leen naan déwénati ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri incha allahu rabbi maa ngi fi nag tey buntu kër sëñ Abdou Khafour Fall. fas yéene ñëw waxtaan ak moom kon nañ ko defee woon rek ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fiy nekk waaye dama ñëw ba ci buntu bi rek fekk fi ay Baye Fall yoo xam ne xam naa dañoo sonn koor gee leen jàpp de ah. waaw koor gee xaw na ñoo jàpp nag. nu ngeen dundee ak liggéey. gérer rek maintien rek ay Baye Fall moom maintien rek waaw. yéen dafa mel da ngeen bëgg xaalis parce que double métier ngeen yor. waaw mooy loolu de lépp la ñuy def nag waaw dañuy dóor rek luy gën a xaalis rek waaw time is money luy gën a xaalis rek ñun mooy loolu. bon Pape Fall kon topp ma ci biir ñu dem xool sëñ Abdou Khafour Fall xool tey actualité am ci lan la nekk ak lan lay def bu ko defee ñu daal di xool ak ci weeru koor gi. ayca gars yi comme ni ma leen ko waxee rek ñoo ngi fii ci Nations Unies fii ci Golf fekk si ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Khafour Fall Falleen bi xam naa Falleen bi dañoo xaw a bëgg mburu tey ñun seen buur yi tey ñun ñoo leen fekk si seet si leen ñu fas yéene waxtaan ak moom sëñ Abdou ziar nañ la. waaw soxna si ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax di nuyu sa mbokki caméraman yi nga xamante ne bi tey ñoo ñëw seet suñu di wax nag ne dañoo ñëw pour waxtaan pour leeral tey li ci dëkk bi ak yenn question yi nga xamante ne bi ñu ngi leen ciy déglu bismillah. tey su ma nee sëñ Abdou Khafour Fall fan la jógee ba fii yegg si Dakar tey. waaw soxna si danañ santaat yàlla di xaw a kontaan ci laaj bi parce que sëñ Abdou Khafour Fall maanaam benn taalibe la di ndaw lu dëkk Saalum juddoo fa yaroo fa màggee fa daal di jaar daara Cheikh Mouhamadul Bachirou Sarr bi ci ngaan sayer fa laa jàngee alquran fa laa ko taree fa laa defee lépp bi ma paree nag fa laa jàngee yenn téere xam-xam yi comme ci dëkku diine la ñu nekk fu nit ki balaa nga nekk boo nekkee julli fa nga jàng téere charia yi nga xamante ne bii moom da nga xam sa jaamu yàlla ak ni nga war a defaree sa àdduna bi ñu fa jógee itam ci la doon bind ak benn wóolëreem Alxaaji Yaxya Juuf moom soose la dama daan jóge ci daara ji dem di ko bindali di ko bindal te mu ma ñëwee tey mu jox ma weccet wala bu ma xëyee sow mu jox ma xam-xam bi ñu fa jógee nag ci la ñu wër biir Kaolack képp koo xam ne kilifa la Kaolack ci waa yëngatu ci wàllu lasraar yàlla def na buñ ko xamuti tamit mus nañ jëflante ak moom ci wàllu yi nga xamante ne bi mooy jamono jii tey li ñu nit ñi di toppee wala ñu ciy dimbali jaam yàlla yi comme suñu Abdou Khafour buñ ko mënee tënk rek muy ndaw loolu jàngee Saalum gëstoo fa lépp nag waaye nag ci mbaalu sungu fak reen ak takk moom loolu beneen facette la waaw ci àll bi laa ko jàngee comme Koutal wala yenn àll yi nga xam ne mi ngi nekk ci biir Kaolack Taïba Niassène ak yeneen dëkk yoo xamante ne bi daal fu ñu dem na xam ne fii mën nañ fa jël dara rek dañ koy jël parce que xam-xam day toll moment boo xamante ni bi da ngay am alal pour jënd xam-xam déedéet xam-xam dafa am loo koy jëndee da ngay tarbiyu nit ki mu soxla sa ñaq ba keroog mu lay yeewi ci xam-xam te léegi xam-xam bari na ci yoo xamante ni bii tey boo yorul li wër nee naa ne mënoo dëkk Sénégal xam-xam bu wér moo fi mën a nekk nga liggéey fi di jëflanteeg nit muy tegu ci yoon siraatal mustaqim waaye du ci waxi kese rek waxi kese teguwul tënkul fenn kenn parce que non maanaam jamono bi ñu toll xam nga li nit ñi soxla def léegi gis léegi te it lu ci bëri boo ko waxee dañuy wax ne ci wàllu magie noire la wala yu demee noonu fekk ne déedéet xam-xam moo wóor xaqiiqa nag laa la wax alquran li mu yaatu yëpp am nay mbóot yoo xamante ni boo ko jàngul mënoo ko xam waaw moo tax jaar-jaar bi ci wàllu ñun fi ñu cosaanoo Saalum la waaye nag jamono jii ñu ngi fii ci Ndakaaru cité Nations Unies def nañ fi nag yaakaar naa ni juróom-ñaari at waaw sant yàlla bu baax a baax waaye nag boobu ba léegi duñu dig nit lu ñu mënul duñu wax nit lu ñu mënul te it balaa ñu dugg ci mbir danañ xam fan lañ ciy taxawee fan la waaw. su ma déggee say wax bu baax donc li nga am tey doon woo ko da nga koo jàng. waaw xam nga damay wax saa su nekk ñu ne nit mën ngaa dondu mu wér lool waaye demal wuti leneen loo xam ne doon woo ko nga xam ne da ngay boole ñaar yëpp parce que xam-xam xam naa ak xawma da caa baax yàlla tëggul doomu aadama bu xam lépp doomu aadama yàlla mënu ko sàkk ba pare bind ko ak anam bi mu ko bindee mu bëgg a xam lépp déedéet lii doon nañ ko suñu wajuru góor lii moom lu ñu jàng la dugg ci àll yi nag te
jox ci ay mag ñoo xam ne jox nañ ci lu wér a wér moo tax ma ne la xam-xam baax na nga doon ko nag parce que damay wax saa su nekk ma ne nit day toog daal di ne man damaa doon ñaan wala damaa doon xam-xam fekk moom jamono jam koy doon la baayam doon woon ca maamam nekk fa di ñaan ba keroog mu wuy si ko moom ba mu tollee ci at yooyu nekkul ci ruumi baayam ba doon xam-xam ñu ci bëri dañu jaawale dafay am koo xam ne day toog ci ruumi baayam tey jii di ko tarbiyu ba suñu borom jox ko nga jox ko xam-xam bi mu wut leneen lu mu ci dolli waaye koo ci dégg léegi rek mbubbam baayam lay xeexee boo waxee mu ne dama koo doon samay maam wala mu koo doon samay maam lu wér la waaye nag jàng moo gën a wóor boo jàng fekk yow lala sa maam bàyyi wala lala sa bàyyi ba maanaam da ngay am triple bi nga xam ne yow fu la soxla jotee mën ngaa bañ a tijji téere te da ngay liggéey. mais ban nga ci doon exactement ak ban nga ci jàng parce que bi nga jàng moom nga jàngi jee woon Sine mais bi nga xam ne ban nga doonu ci sa pap waaw li ñu doon suñu papa ñun suñu papa taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la woon nag yàlla dimbale woon na ko ba lépp lu mu soxla woon ci kurus bu ko ñaanee ñetti pere jawharatul kamal bu ko ñaanee aajo boobu faju bu taxawee dogu ci yow ñetti pere salaatul fatih suñu bor yàlla nangu loolu ñun ci loolu la ñu doon ak tamit mu nekk côté boo xamante ne bii waa kër Nioro Mamour Ndëri la moom côté maamam yooyu yàlla def na nag ñu ci doon jàngal comme ay xale la ñoon diñ ci jox ay tegtal daawut bëgg sax ñu laaj yenn gàllaaj yi bu ñu duggaan néegam waaye nag ndaw lu nekk ci yoon dafay sob pour gëstu dafay sob pour xam parce que xam-xam nee nañ bu dajee mën na la bañ a arranger parce que âge bi mooy tax am na ci yenn xam-xam yoo xam ne âge bu fekk yoroo yenn âge yi mënut a correspondant rek yow li ngay liggéey ñu ci bari nag fi mu nekk nii da nga ci dégg ñu ne xam-xam bi fekk ne ñun li ñu doon ci suñuy wajur maanaam tegoon nañu ci diine boole woon ñu ak ay kilifaam yoo xamante ni bi dañ daan toog mbalaanu wasifa ba pare ñëw toog ci ruumam mu jàngal ñu lu baree bari ci wàllu mbirum xam-xam bi nag ci wàllu kurus nag laa ëpp waaye musumaa gis mu yëkkati sunguf jox nit waaye lu mu la mas a wax yàlla dana ci teg loxo. kurus gi daal moom tim fa nga ko doon. loolu moom suñu borom dimbali woon na ko ci lool ba tax bi ñu demee ba xam ne lii kat moom suñu borom sëtaal na ko ci ñun dañoo pare wutaat beneen yoon woo xam ne dañ fa jaar. parce que jamono bii dafay toll foo xamante ni bi nee na nit ki dana la jox ñetti dërëm xam nga lu mu yaakaar faw nga sëf ko loo xam ne boo ko tegee mbaam du dem te ñaan newul foofu mën ngaa bind alif laam miim zaalikal kitaab ba minal jinnati wan naas nga jox ko nit mu mel ni soxlaam dafa gën a yokk nit ki faw nga xam d'abord bidéwam faw nga xam heure bi bidéwam di dox pour nga mën ko liggéeyal am heure yoo xamante ne bi mënoo ci bindu turam mu ko jàpp ko am ci heure yoo xamante ne bi mënoo ci toog seetal ko gis ko. bidéew dafa am heure bu muy dox. heure bu muy dox ak heure bu mu dul dox. léegi nag yooyu yow mi nga xam ne yaay liggéey nit ñi di la ñëwaat ak say soxla yow yaay xam ban heure nga war a jëflante ki pour aajoom daal di fajo waaye nekkul ne da ngay ñëw tey ji ñu daal di lay judd tey màgg tey dee tey non. xam-xam yu bari noonu la da ngay ñëw léegi daal di nga ñëw ci ñi ñaankat ak ñi ma ko sañ wax parce que damay wax saa su nekk ma ne sëriñ ñu tariyaax am na waaye tariyaax yi moo fi ëpp. tariyaax. waaw moo fi bëri. nga tuddee tariyaax. non ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga nekk ci dëkk bi rek maanaam buñ la waxee loo xamante ni bii tey jii ba xaw a lekk sa xaalis doo leen gisaat wala boo leen wooyee ñu ne damaa jàpp te doomu aadama nga damay wax ma ne dafa am ñu alquran ñaar yu mu andi. ma ne nit ki nga xam ne moo dem wuti ku koy ñaanal sa premier jour bi nga ñëw wax ju neex da nga ko dégg muy fa qulaa lahum qawlan layyinan fa qulaa lahum qawlan kariman fa qulaa lahum qawlan shadidan benn bi ñu utiliser nag mooy wax ju dëgër bu ñu xasee nag ba jotante ak yow la ñuy jël ñu jël ko ci yow dootoo dégg wax ju neex pour nga dégg leen téléphone 5 minutes tax yombatul moo tax ma ne la am na ci ñoo xamante ni bi tam bu ñu gisul tey këyit du ñu liggéey loolu mooy tar yàq am na ci yoo xam ne kamaatara la da nga ci gis yenn xawaati mi ñuy teg ci site internet yi naan damay defar jaaroo damay def nangam c'est faux maanaam dafa am lu mag ñi daan jàngale xam-xam dafa nekk lu nëbbu. waaw tax nga ni c'est faux parce que tey peut-être que ñoom am nañ seen xam-xamu bopp ba di ko proposer nit ñi. weddiwu ma loolu waaye soxna si déggeewu ma li may wax nee naa la lii rey nit bët du ko tege ndax dégg nga ma lii yokk nit. bët tamit du ko tege mag ñi da nga daan dem ci maam yi Saalum yi tey wala dëkk boo mën dem muy Bawal ngay dem ñu naan la way ndare muy fi xam-xam bu nëbb wala ñu ne la mbóot nag lu nëbb la tey ji da nga daan dem ñu ne la lu ñu ñaan yàlla mu am léegi nag ñaan yàlla fa mu daan nekk ba léegi ma nga fay
la ñaan daan def ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mi ngi koy def lim daan def ci cosaan daan def ci jamono yi maam ba léegi nit ñi daan sotti dugub di di fas ba léegi mi ngi am waaye fan ngay jaar parce que nit ñi li ñu yor wératut nee naa la xam-xam boo demee dem ba koy wili pande ci mbedd mi kooku nekkatul xam-xam. balaa ñoo ñëw ci xuus ci loolu lan moo jëlee sëñ Abdou Khafour Kaolack indi ko Dakar. waaw parce que tey bu dee li ngay xam nga ko lan moo la teree toog Saalum def ko foofu noonu nga ñëw ba Dakar. waaw Kaolack nag xam nga li tax ñu jëlee fa histoire la boo xam ne ñun dañu nekkoon Medina Baye Niass te jamono ju ñuy dégg ñu ne ñi dëkk Medina Baye ñu ngi daan dóor marto yu demee noonu moo tax ñu teel ma faa génnee parce que xaaj bi ñu ci bari samay xarit lañ woon dañ daan toogandoo di waxtaan ak lu baree bari suma yaay ne ma comme yow. Faal nga sant te ñii Ñas lañ sant te luñ dugg mën nañ cee génn bu yeboo nga dem ci sa maam man suma maam laa ñëwoon bi ma ñëwee tamit wanewu ma ko parce que maa ngi woon ci beneen profession boo xamante ne bii ku ma ci fekk sax doo ma naw booba nag am na lu ma indaale waaye dañ ne la dama mës a toog ak benn mag mu ne ma dëkk boo mën di dem di fa wuti sa wërsëg xoolal li nga xam ne liggéey boo xam ne ku la fa fekk du la naw nga jàng ci doomu aadama yi wut fa beneen expérience wut ca beneen xam-xam bu bokkut ak bi nga yor. maanaam muy ban métier. dama daan lavage professionnel laa yoroon pharmacie golf def naa ko 6 ans avant mu ci dugg li may wax ci si internet laay waxee magu guy gi di bëre moo ma njëkk a wax ne ma fi nga nekk du sa place Alaaji Alpha Seck bu dégloo lii moom dina ko xam bu baax a baax yàlla def dañ daan toog bu ñëwee bu ñu waxtaanee ci alxuraan dëgg bu ma xamee ni ci mbirum lasraar la rek am na fu muy junj rek dama ko fi fekk si wala bu joxee chiffre rek ci saa si ma daggal ko xawaatim ci fi ma taxaw jox ko. mu demoon ba mujj gi nag moom ci boppam bu mosaan ñëw ma fekkee may liggéey du bëgg loolu ñu dem ñaari at ci laa fa doo ko jógee mu fa jógee nag yàlla def na sutura boo xamante ni suma première émission bi mu njëkk a def maa ngi ko def rajo Oxygène paa bi nga xam ne mu ngi woon sëñ Moussa Nguer bu ma juumul moom nga xam ne ñi daan yëngatu ci wàllu losraar koo ne moom la invité da ngay daw man ñu boole ma ak moom même guddi ngoon gi ma boole moom ci guddi gi laa dem def émission ñu waxtaan ci xam-xam lasraar mu ñaanal ma nag ne ma tegu na noonu laa commencé après ci laa pare Sen TV TFM ak yu demee noonu ba tey fii ma yegg si waaye nag yàlla dimbali na ma ba du sama njàmbaar dama koy wax nee naa lépp lu ma mës a jëflanteeg nit maanaam daf may romb moom mooy sëgg waaye man du ma sëgg du sama njàmbaar waaye nag nit dafa am principe booy ñaanee ki ñëw andi soxlaam fexeel ba bu mu la manqué de respect fexeel ba cër bi mu la war a jox na la ko jox nit daf lay dégg ci rajo wala mu dégg la ci télé naw la lool bu ñëgsee sa kër xeeb la. yaa ngi ne da nga jógee Kaolack pour histoire boobu noonu donc entre temps fan nga jàngee wàllum reen beeg yooyu noonu. boobu bi may waaj a ñëw Kaolack fekk na ma raxas loolu lépp biir Saalum soxna si nee nañ xam-xam li ci gën a boo koy gëstu faw nga sob man yàlla daf ma dimbali woon boole maak ay séeréer boole maak ay pël. parce que dañ daan yelwaan ci àll yi wala ñu daan taxani da nga daan fekk heure njolloor boo xamante ne bii da ngay. ma daan sàcc ci mag ñi nag boo waxee ñu ne la rab fan mooy këram ñu ne ma guy ak daqaar te loolu neexute dindi njolloor da ngay dem ci àll ñu daan ne la kii kat bul dox njolloor wala jigéen bu mu sangu guddi wala jigéen bu mu génn timis wala jigéen buy dem xew génn timis na wut këriñ yóbbaale yooyu dafay am parce que jigéen mën naa bañ a am rab. mu génn dajeeg rab bu rëb bi ba sooy ñoo dugg ko bokkut ak li nit ki li rab li jëflante maanaam ni ma la ko mën a xam mooy bokkut ak ki nga xam ne dafa judd ci mbirum rab bokkul dafa am rab yoo xam ne nit du leen judduwaale da ngay dem ci xew ñu daal di dugg la wala nga dégg dem ci àll boo xam ne ngelawu càlle mber day ñëw ngelaw loolu nag bis bu la wéree rek maanaam dugg na ci ngelaw amaana ci liggéey la mën na nekk tam ngelaw loo xam ne lu bon lay doon mu dugg la di la empêcher moo tax ñu ne ñun mbirum xas ak reen ak fas lépp biir Saalum lañ ko jàngee génnuñu foofu parce que Saalum bari na ci yenn dëkk yoo xam ne yii maire bu dëkk bi wala borom dëkk ba pël lay doon kii séeréer saafin lay doon wala kii séeréer ñoomin ka lay doon ku ci nekk rek moom ñoom ñu ci nekk dañu am facette bu ñuy ñaanee facette bu ñuy takkee am na ci ñoo xam ne ci fas la ñuy takkee morceau boo xam ne dañ ko wutee ci sën bu dee séeréer ñoomin kay la bu dee séeréer saafin yi nag am na ci morceau yoo xam ne pour ñu takk ci jàppale da ngay génn léegi for ko da ngay génn rek for morceau bi. morceau boo moo xam soxla boo ci mën di def rek da ngay jël rek daal di ñëw dugal sa kër daal di composer morceau yi fas
ay jat lay doon. Bu dee pël la nag xànc guy xàncu guy Dakar xàncu garab wala garabu xotti bi del wala garabu ray doon yooyu yëpp. garabu ray doon. ray doon. waaw ray doon damaa ngi koy wax bari na ci fukki sëriñ yoo xam ne koo ci laaj ray doon du ko wax. lan mooy ray doon. ray doon garab la goo xamante ne bii li nekk ci kaw moo nekk ci suuf te du dee mukk mooy ray doon loo ci bëgg a def da nga koy def. maanaam comme lan. ci wàllu liggéey boo xam ni xam nga da nga ciy dégg nit ñu ne dañuy sànni liggéey kortu kenn nekk Europe wala tey ji nga toog sa kër nit daal di lay tudd ci baat boo xamante ni bi dafa am nag tooke loolu mën na koo dindi waaye ni mu ko mën a dindi noonu la mën a lore moom day xeex te day dindi moo tax garabu ray doon daf ci am fas ak xànc bu fekkente ne ba garabu guy la tey boo koy takk foo nga tooyal ko ba mu tooy nga xam ne day liddeeku parce que day ànd ak laalo parce que guy ñu ngi ciy génnee laalo mbépp ci xas bi nag am na période boo xam ne ci xas mi day dox pour nga takk ci nit jàpp ko am na ci yenn période boo xamante ne bi li doon nekk ci xas mi mooy nekk ci branche bi fi xob yi di sax foofu lay nekk lu ci nekk dafa am période bu muy dox ak période bu mu du dox moo tax fas du da ngay jël sa xas tey non garab gi ni muy doxee ni mu sampoo ni muy doxee ni lay juróomi julli yi di doxee li waroon a jëriñ ci reen bi wala ci garab gi rek day ñëw ci bànqaas bi wala bu ci suuf boo demee nag ba timis jot lépp lu doon jëriñ ci garab gi rek mu ngi ci suufu reen bi da nga koy gas léegi nag doomi aadama yi nga xam ne war nañoo jël sunguf ak ñi warta jël sunguf loolu tamit beneen domaine la. du ñëpp a war a jël sunguf. du ñëpp a war a sàngoo alxuraan. mais est-ce que loolu tey sëriñ ñëpp a xam loolu. non maanaam dama la wax ma ne loolu noo nekkul taalibeem doo doon sëriñam. nee naa la li nga tax nii di ko def xëyoo suba def ko da nga ko jàng fii dafa am yoon li dama wax ne liggéey bi dafa am théorie ak pratique gars yi théorie bi la ñu ëpp waaye pratique kenn mënatu ko ci def parce que du loo xam ne am na ci ñoo xam ne dañoo bàyyi seen profession xam ne mbiru sëriñ bi yaakaar ne dox na ñoom ñoo ko yaakaar waaye mbiru sëriñ doxut luy metti moom la gën a metti parce que doo nelaw da nga xëy suba génne sarax yoo xamante ni ka nga génnee sarax mën na la bopp lépp wàcc sa kawal wàcc sa njaboot. yow daf la ni dal. may dal. wala nga xëy suba kër gi yëpp da nga koy tàkk maanaam moo tax ñoom ñi jàpp ne yomb na jànguñ ko wala tarbi wuñ ko moo tax nag ma ne la léegi ki ñëw di bind turu diw boo bindee turu diw xam nga chiffre bi muy jàpp ci saa si xam nga ay alxuraan bi muy jàpp xam nga turu yàlla bi muy jàpp xam nga turu jinne bi muy jàpp. kon tur bu nekk dafa am lu muy jàpp. dafa am lu muy jàpp léegi tey ji da nga ñëw di seetal léegi nit tey ji nga seetal ko mu ne la yow kat sa biddiw ci ndox la wala sa biddiw ci ngelaw la. léegi loolu yow sa bopp nan nga ko mën a jànge te yow xam nga ko nit ku nekk dafa am loo xamante ni bii faw nga xam ko muy xam-xamu ilmu nujum boo ko jàngul pour nga mën a. xam-xamu. ilmu nujum waaw xam-xam la boo xam ne ci doomu aadama lay dox ci bidiwu doomu aadama ci rawxaanu doomu aadama parce que lépp loo xam ne parce que da nga ci gis koo xam ne ñaata ma wax exemple laa la jox Sénégal gi ba ñu demee di xippi ba léegi problème yaa ngi bari. sëriñ saa ngi yokku est-ce que soxla yi faju na kon nañoo soxla yi kay dégg na yokku moo tax mais ma ne la yàlla boo koy ñaan da nga koy ñaan moo ne ñaan leen ma may leen sant leen ma dool leen ad'uuni astajib lakum daal ndax nag jaamu ma njëkk nga may xam ta'rifuuni qabla in ta'buduun fa in lam ya'rifuun fa kayfa ta'buduun ba mu pare nag lan la ñaan ma ba ci anam bi nga may ñaanee ma may la waaye na ànd xol bu set ñun suñu problème bi ñun suñu problème Sénégal xol yi ñëw tilim. mais tey comme par exemple ñuy gis sëriñ yoo xam dañuy listixaar comme yow di nga yëngu ci wàllu reen mais da ngay ci wàllu bind tamit ci ñoom ñaar lan muy différence bi. ci wàllu lan. seet ci pettaaw ak listixaar. ci pettaaw man duma ko def. doo pettaaw ci lan ngay seete. ci alquran laay seetaay wala ci seeti ramli. parce que lan mooy seet ramli. ramli mooy téere la boo xamante ni bii. ci buntu yonent yi lay taxaw boo bindee turu nit da ngay def ay tomb doomu aadama juróom-ñeenti buntu la ko suñu borom defal juróom-ñeenti buntu doomu aadama boo compter li ci xar kanamam ak la nga xamante ne bii ma nga ci suufam mu juróom-ñeenti buntu yooyu nag mooy tombanteeg miimi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil lu la ci doomu aadama liggéey rek mën na la jàpp bu dee seetu ramle bi nag foofu ngay bind turu nit boo doon bind tey ji turu aram da ngay def alif rek def raa li alif gi 1 lay doon raa ji nekk 200 muy 201 yow nag yaay def say tomb yoo xamante ni bi seetu ramli bi dala koy jox xaqiqataan
jox la li ci moom la mu weesaloon ak lay ñëw ci moom te xamagu ko ba bisam bu ñuul da koy génne waaw mooy bis bi nga xamante ne bi war nga cee dee mooy tax seetu ramli moo tax ñu ci bari ñu ngi koy gaafal naan seetu ramli ba ñu koy wax jànguñ ko seetu ramli xaqiiqatan la parce que buntu yonent yi moom ci ngay seetee bi gën a bon nag muy seetu petaaw ñu koy def ñëpp inventé la ñuy def kër gu tas ñoo ko tas relation bu yàqu ñoo ko yàq société yu meroo ñoo ko meroo. tanikat yi dañ lay mere de. dañ ma mere man di dugan ci man yàgg naa ko wax ñoom xam nañ parce que kenn du ma ci andi justification bu dee nag ci wàllu seetu xaqiiqa la nag da ngay dem dugg ci alquran wala nga dugg ci téere bu ñu naan Zeydi Dia kooku moo lay seetal lu leer seetu petaaw yëpp man pour man existul parce que loolu maanaam seet gi dafa xaraam. seetu gars yi des fois dañ ciy dëggal seen bopp de. non déggoo li ma la wax ñoom lépp dafa xaraam ñu ci bari parce que Sénégal lan mooy problème bi mooy boo fi waxee loo xamante ni bokkul ci diina ñu ne dafa soxor wala ñu ne moom kat bu doon domaine am seetu petaaw ci laa jàngee seet bi may am juróom-ñeenti at waaye dama ko bax parce que dana jaxase sa xel te lim lay wan bu la waxee fukki baat juróom-ñeenti yëpp ay kàcc la bu dee nag seetu alxuraan ngoo xamante ne bi da ngay bind turu nit ki wala nga bind turu Abdullahi daal di jël sa téere alxuraan bind ko mu ubbi nga jàng ci aaya alxuraan bi seetal ko lu du deñ yaa ngi dégg am na ci ñoo xamante ne bii nag lii problème dañuy jaawale seet ak istixaara kenn nga ko mën a defal istixaar te nag da nga fi dégg ñoo xam ne dañuy xëy suba bëgg ak istixaara juróom fukki nit. kon benn nit dañ ci mën a istixaara. benn nit nga ci mën a istixaara parce que guddi yi benn guddi la soxna si nit ñi nañuy yeewu yow mënoo war a julli waxtu wi juróom wala jaamu yàlla. wala def say lawraat yow yi nga xam ne yaa koy defal sa bopp muy guddi nga war a toog jaamu yàlla war a listixaaral ñetti nit mënta ne kenn rek nga mën a listixaaral la ngay julli nag naafila lay doon soo paree bindu turam message la booy demande yàlla sunu borom ne ko kii kat nga xamante ne bii moom ñëw na wax ma ay mbiram ak soxlaam ak aajoom dama bëgg nga xamal ma ci soxlaam naka la ak lan moo koy saafara bind ci kayit teg ci sa suuf si jaada tëdd boo demee balaa xaruk fajar defaat mu julliwaat defaat naafila defaat say lawraat jàng ñaan ga mu doog la ko wan kon dèjà bu dee ñaari listixaar nga listixaar kon li ci des moom doo listixaar moo tax ma ne la képp ku lay wax ne la dem ci nit naa la damay listixaar juróomi nit laa yem waxul la loo xamante ne bi am na man de listixaar benn nit laa ci xam bu dee seet nag ñu ci bëri ak ni ñuy seetee da ngay ñëw léegi ñu daan ne damay seet jooni am na waaye tey jii li may wax ma ne saa su nekk mënoo dem ci kër goo xamante ne bi da nga fa fekk juróom fukki nit ñoo xam ne ku ci nekk dafa bëgg seet nga jax ko ticket xanaa kon ku ci nekk 5 secondes. am na ñoo xam dañ leen di ran. waaw léegi ku ci nekk 5 secondes nga koy jox. ñoo xam dañuy jël seen temps. am na ci ñoo xamante ne bi soo ñëwee dañ laa wax ne tant de minutes nga fi am client mooy roi parce que moo la fi teg waaye nag defal li nga mën wax li nga mën boo tëddee nelaw xam nga ñun luy suñu problème. dañuy toog woote ba pare bu ñu nit ñu jëwalee ñun am problème duñ leen jox cër bi ñu noonu nee naa la chaque jour xol yi moom mooy problème parce que yu ci bëree bëri yàlla da koy def ci doomu aadama yi de fii ku sonn yaa sonal sa bopp gis nga tey ji nit da nga xëy suba mu génn rek jàppal la ente doo ko xam tey ji da nga ci gis koo xamante ni da nga wax ak moom ci wàllu xam-xamu lasraar dëgg daf may dal man ay sëriñ damay woo ba Casamance di ma laaj ci wàllu xam-xamu lasraar wala ci wàllu bayre ba Casamance te Casamance ku jóg foofu nga jëm. nee ni dafa mel ni apprenti sëriñ yi ñoo ëpp de. waaw déggoo courtier yi. waaw li ma koy wax parce que damay wax saa su nekk ma ne métier moo gis ni mu amee ci suñu wàll bi ñi la amee sax ci yéen seen milieu bi daf ci am ñoo xam ne léegi ay sëriñ lañ te ay journaliste lañ woon am na ci ñoo xamante ni dañ naan dalil sëriñ léegi ñoom boo leen waxee sax ñoo ngi wat juróom-ñeenti mètre de jasneer di ko wax gauche di ko wax droite te dañuy dem courtier ji am na loo xamante ne bii maanaam nit ki boo ko xamul demal nga wuti ko. en général ñoom ñi nga xam ne dañuy ñëw ci yéen di wuti ay xam-xam di ko joxe ci seen client échange lay doon wala dañ koy jënd si yéen. non man nag wax dëgg yàlla loolu mosuma koy nangul nit parce que man dama fiir ca xam-xam man fi mu comme boo ñëwee naan man nanga mat naa am danaa la bëgg a peese ci kàllaama ba pare parce que nag am na loo xam ne foruma ko ci mbedd mi
am na ci nag koo xam ne da ko daan def koo xam te ne bi wax dëgg yàlla juróomi at ci ginnaaw laa ko jéegi da daan wër naan dafay seet wala day ñaan yàlla def na nag sutura boo xam ne bi demee dem dañu niroo woon maak moom mu doon mbubboo sama tur waaw yàlla def na sutura jeex na parce que ñaar fan laa ko yëg ñu koy suba digwoo ko yéenewuma ko nag waaye nag dafa am yenn ginnaaw yoo xam ne boo ci bëggee boota muñ la rogganti waaye nag ci lépp la am na ci ñoo xam ne loolu mooy seen problème dañu xëy suba ba ngoon jot yor seeni téléphone di peeg ay nit bu ñu paree dugg ci àll bi wut sëriñ fay ko mbir mi du foofu tôt ou tard dëgg mooy feeñ. mooy wax ne heure bi ngay jàpp nit ki ci diggante 1h ba 17h parce que fu 1h30 jotee rek dugg nga ci tisbaar ak tàkkusaan dañu soriantoo waaw léegi nag bu fekkente ne bi ki ngay liggéey pour jàpp ko wala ngay bindu turam ci wàllu xawaatim am na xawaatim yoo xam ne boo ko daggee tisbaar yow sa takk ndeer bu ci taxawee da ngay umu ilaa yow mi din dootoo tëju dootoo ubbeeku loolu nag sëriñ su bari xamuñu ko am na ci sëriñ soo xamante ne bi ñoo gën a umu seen clients yi ñoo leen gën a umu te fekk ñi ngi ko jëlee ca kañ doon liggéeyal. kay te xamuñu ci kan la parce que dama la wax ma ne la ñeenti xeetu doomu aadama yi nga xam ne yàlla dafa bind seen bidéo nee naa nit ku ci nekk dafa am heure boo xam ne war nga koo liggéeyal pour jàpp ko heure boo xamante ne bi war nga koo tey yi takk ko pour jàpp ko parce que booy takk ni da nga koy tapp ci xol bi ak boppam am na ci ñoo xamante ne ba ci wàllu boole ci wàllu nopp ñoom soosu da ngay ñëw rek ñu daan ne li ma lay jafal fekk ne non am na ci ñoo xam ne mënoo leen a jàpp ci kaa boobu te toogoo ci dara yàgg fa am na ci jigéen ñoo xam ne yàlla moo leen dimbali loolu ñoom ñoo tabax ñu yàq ko parce que yàlla daf leen a dimbali ñu am mbirum àndandoor ñu naan ko cosaan am na ci ñu bari lool am na ci ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan man sama rab dafa baax fekk seen rab baax na ci ñoo waaye lim leen di xañ moo ëpp foofu moo tax ci góor lay nekk moo tax ci jigéen moo tax ma ni la heure bu ci nekk dafa am nit ki fu mu war a dox pour nga bindu turam jàpp ko pour nga jox ko mu sangu pour nga jox ko sunguf mu sangu ak fukki weer ak ñaari weer wu nekk rek yow am na loo ci war a mën a jël loo xam ne war na laa yokk war naa dindi sa yaram dara du ci benn facette nag weer bi buñ ko joxee sunguf weer bi ci ñëw mën a jox alxuraan mélanger ko ak sunguf beneen weer bi ci ñëw nga xam ne yaa ngi dugg ci nawet maanaam meññeent rek ngay sangoo muy plank reen ak yu demee noonu ngay def fukki weer ak ñaari lu ci nekk dafa am doomu aadama lu mu ci war a utiliser am na ci weer yoo xam ne waroo ci sang waroo ci def dara saraxe rek ngay def am na ci weer yoo xam ne waroo ci def suuru rek ngay def parce que loolu foog nga jàng beneen méthode de travail la parce que man am na nekkul ne tout le temps damay nekk ci alxuraan di jox nit ñi déedéet danaa toog ñaari weer yoo xamante ni bii lu fi nit ñëw duma ko jox alxuraan sunguf laa koy jox lu mu suuroo ay reen plank. léegi loolu est-ce que ci yow lay doon wala ci client bi lay doon. client bi lay doon pas man. est-ce que client yëpp yi ñëw day tombé mu nekk pour reen la ñuy sango. non déggoo dama la wax ma ne la léegi du ñëpp ñoo war a sangoo reen wax naa la ko léegi daf ci am période boo xam ne yow ni nga war a sangoo reen tey jii sa moroom waru ko sangoo reen wala yow ni nga war a sangoo tey sunguf. genre fi may waxee mooy maanaam ñëpp ñiy ñëwandoo tey ci sëñ bi est-ce que période bi muy joxee reen est-ce que ñëpp ñooñu reen la ñuy sangoo. boobu damay fekk man ci sama bopp man ku ci ñëw ba seetal la pare dama lay renvoyer du ma la ñëw rek jox la nga dem parce que man du ma liggéey médecin après la mort ku ci ñëw tey ji buñ la seetalee ba pare buñ la waree liggéey dañuy bind sa tur bind sa numéro téléphone bu sa liggéey pare ñu woo la waaye doo ñëw ma ne la ginnaaw suba nga ñëw déedéet waaw. mais tey sëñ bi moom lan mooy ay spécialité am lan lay gën a faj ci lan lay gën a yëngu exactement. spécialiste yi dama koy wax saa su nekk dama leen wax ne leen feebar yi nga xam ne maa ngi koy faj te weeru koor bi sax dama ko ciy def gratuite dama koy joxe gratuite muy wàllu diabète tension dama koy def waaye nag li sama spécialiste lu baree bari muy toog ñaan yàlla la ci soxla doomu aadama yi ku ñu sànni korte wala ku ñu sànni liggéey ki tëju ki war a soxla bayre ki nga xamante ne bi bëgg na jëkkër muta ko xamul lu tax boobu ba léegi kenn ñëwul am na ci ñoo xam ne andil nañ leen war a gar waaye kenn xutbawul sëy ba am na ci góor ñoo xam ne dem nañ ci kër jigéen wax ba joxe kàddu waaye dootoo leen gis dañuy mel ni Ami Mbàkke Caam dootoo leen gis fenn fekk ku jigéen ka la man. muy nekkee ku jigéen ki est-ce que du ku góor ki mu am àndandoo tamit. déedéet maa ngi ñëw rek boobu dégg la comme que yow moom fi mu ne yaa fi nekk yaa fi toogal avocat jigéen maanaam jigéen liy problème bi
yàlla dafa am lu mu def ci moom muy chaque weer day gis mbaax weer woowu muy gisee mbaax la muy tuur mooy delloowaat rab ñaari weeram. am na ci ñoo xam ne bu ñuy gis mbaax da nga leen di yërëm danañ toog ñetti fan yoo xam ne duñu lekk dañuy wañaaru rek. am na ci ñoo xam ne seen ovule mën na ko rab bloqué ko bu ñu dem ba mu retard ñu tiit yaakaar ni dañoo wan no lor fekk ne deret ñu koy suba mu déclenché. am na ci ñoo xamante ne bii rab moo leen di sol deret joo xam ne deret yu yàggale ju seen yaram bu génnul ngay toog gis jigéen léegi mu toog am yaram ba nga ni mën a kii kat mbaadu dafa feebar nga xëy suba gis ko mu daal di maigrir ba jeex tàkk. rab mooy def loolu rab dalay sotti ngelaw yaa ngi dégg. léegi nag lii problème bi da nga dem tey ji ñu ñëw ci waxaale pour wàllu ñaan ñu wax ak yow ba kàddu yu tënku rab bi comme mi ngi lay utiliser rek barrage boobu da ko yàq yow waa ji buy génn rek nga mel ni dafa am lum la reyal sa taaw. am na ci jigéen ñoo xam ne boo leen di takk wala nga leen di maye duñ ko yëg ñoom bett leen. am na ci góor ñoo xam ne boo leen di takkale jabar du leen tàggu. am na ci ñoo xam ne toll nañ ci 43 ans ba léegi dégguñ alxayri. loolu moom nga nar a takkali nit jabarool di ko may jëkkër instant bi jamono ji fi mu ne weesu nañ lool. non xam nga li tax weesu nañ lool gis nga da nga ci gis relation yoo xam ne def na 9 ans ànd ak dem di ñëw rek gungente la ñuy am waaye koo ci ne alxayri mu ne la xaar ma ñëw. xam nga ki nga defal 9 ans say famille dinañ ko xam da nga xam ay famille maanaam kii xam dangay xam bu baax lan moo nekk ci diggante bi. waaye Sénégal bi mu tolloo foofu yàgg na kenn fii koo fi may te gisul ke bu boobaa yow yaa koy wéetoo de. moo tax nag dafa ci am yenn domaine yoo xamante ni bii da ngay wax ni am na ci jigéen ñu bari ñoo wax bu ñu xëy suba dañuy dégg baat bu ñaaw lu tax ñu toog ci kër gi rek di rangaloo. am na ci góor ñoo xam ne dañuy xëy suba bu ñu xëyee wekkoo seen saax ñuy dégg lu ne te dénkul seen coobare. am na ci jigéen ñoo xam ne bu ñu tëddee guddi suuf sedd duñu nelaw dañuy jooy ba bët set. lan mooy war a jooy. seen rakkaat yi nga xam ne ñoo leen njëkk a judd sax sëy nañ. am na ci ñoo xam ne dañ leen koy xasee ci koñ bi. am na ci ñoo xam ne ci kër gi ñu nekkuñ fa stable luñ fa lu nekk lañ cay dégg. moo tax ma ne la nit ki dana am benn mbir moo xam ne da koy def waaye du coobareem ku doon sédd sa bopp da ngay sédd li gën ci yow. waaye moo tax ma ne la rab léegi nag Sénégal moom lu dal nit ñu jiñ ko rab non am na loo xam ne am na loo xam ne rab yoonu rab nekku ci. am na loo xam ne yoonu rab nekku ci léegi nag lii problème bi muy nit ki nga xamante ne bii moom rab jàpp na ko ba pare da nga fi di ñoo xamante ne da nga ñëw ñu naan waaw dama lay tëddal dama lay jatal ay jat ngay non loolu c'est faux loolu combine la rek. waaw ñi ñuy def nag ñu leen di jatal ñuy daanoog yu yuuxoog wala des fois ñu dékkal ko micro mu kii parce que gis nañ ni sëriñ si ci internet bi ñu koy def. waaw soxna si xam nga dama laa wax léegi ma ne la gis nga kii yor du sëqat dégg nga wolof boobu. waaw kay moo tax ma ne la nag gis nga en général ñi ngi toog ñu ne dañuy combine di faj ay rab noonu nit ñi daanu ñoo ëpp problème ñëpp ñëw mënoo toog semaine te gisoo leen ci télé bi am na wala amul maanaam dafa am loo xam ne lu wér la ak lu wérul gis nga alquran tey jii bu rab jàppoon nit léegi nga ñëw mën nga koo jox saafara mu naan te doo dégg woon rab su la jàppee moom ñu war la faj da ngay nekk di daanoog di yuuxu. soxna si yooyu c'est yooyu gars yi ñoom ñooy pole ñoom ñooy théâtre rek fi fukki yoo gis fi ay théâtre la. kon da nga bëgg a wax yii ñuy gis ci internet bi ay théâtre la. déggoo li ma la wax ñoom ñu ngi may seetaan ku ci ñem toog nee naa la benn baatu jinne bu wër munuñ la ko wax te yàquñu ko xanaa doo ñëw rek tiim nit ki rek di ko seetaan foofu nga jàngal ko alxuraan foofu nga jat ko te faw nga xam jinne bu bon moo nekk ci moom wala jinne bu baax mooy jinne bu nekk jullit wala jinne bu nekk yéeféer ñoom koo ci doon questionné jinne ni muy manifester ci yow xamuñu ko lu leer laa la wax parce que yàlla wax ci alxuraan wa maa xalaqtul jinne wal insa illaa liya'buduni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye nag daf ci am yenn jinne yoo xamante ni bi tuubu lu ñu woon yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yooyu ñoom ñooy nekk ci jamono ji fi mu ne di yàqu kër gu tàkk ñoo ko taal sëy bu yàqu ñoo ko yàq am na ci ñoo xam ne dañuy ëmb sax juróom-ñeenti weer ñu yokk weer ya ba ñu ci jigéen ñoo xam ne dañuy ëmb 1 an li ñuy andi du nekk nit moo tax dafa am yoo xamante ni faw nga xam ko nee nañ ne gis nga mbirum rab. ma foogoon en général dañ naan ay dox njolloor ak ay yooyu noonu mooy tax mu am ko. rab tax da koy def gis nga njolloor maanaam li tax ñu naan wax dafa am saddum jinne
lu ñu naan saddum jinne loo xamante ni mën nga dox ci njolloor am lu la bett ne la teel dafay dal ñu bari. am na ci ñoo xam ne dañuy dox ba xaaju guddi mel ni dafa am lu leen topp bu ñu tiitii rek jommi nañ bokk teg ki nga xamante ni bi jinne da koo bett ngàdd ko moom la naan saddum jinne léegi lu ci nekk dafa am loo ci war a jàngat tey ji bari na ci ñoo xamante ni bi ñi ngi nekk di ci wàllu mbirum di daanu yësit ak li ci gën a gaaw muy janj bu sax ci taatu guy suuf si rek janj bi rek moo ci gën a gaaw. moom nan lañ ko koy defee. jëlal janj bi nga xooj ko ci paan wut reenu daqaar reenu guy lakk ko ba mu nekk doom nga dëgal ko ci mu sangoo kerew la koy bax maanaam dafa am loo xamante ni bi xam-xam la maam ñee ko fi bawoon am na loo xam ne nag mi ngi ci alxuraan waaye loolu foo nga jàng ko maanaam mbir mi du làmbatu fii boo fi làmbatoo ba jël yëfi nit ki da nga xëy suba da ngay am ci naqare ngay dee. gis naa ñi nekk ci kii bi dañuy làmbatu mais foofu damay ñëw ci fan yi passé dañu gis koo xam ne yaa ngi 3 jours ku nekk ci benn site ne dafa def benn baraada génne ci meew loolu magie blanc la wala magie noire la wala lan la jël benn marmite génneel ñu ci béjjën donc sooñ ci mënee wax tuuti yooyu noonu yan xeetu xam-xam la. soxna si yow bëgg nga maa dugalaat ci gaal gu bëri vitesse xam naa ni dangaa seetaanul suma sortie bi ma defoon Sen TV te yàq leen si lu mel ni melagaan. bi ma seetaan foofu noonu boobu da nga doon wax ci wàllu politicien yi mais ñëwal ma ci bii ba pare. boobu moo njëkku mooy wax leen lu mel ni weñu ci dal du daw xam nga damay wax ma ne na gis nga Sénégal ñun am na côté boo xamante ni part de responsable lañ ko fi am dinaa la tuddal turam ki ko wax Abdoulaye Diop Khass moo ko def kooku du xam-xam du xam-xam. li mu def rëy na de sëñ bi. waaw yow yéen a ko bëgg. meew la génne ci baraada bi. yéen lépp rëy ci yéen. waaw mais ñun noonu lañ mën a noonu mën na rëy ci ñun parce que xamuñu lool. ma tuuti rek borom dibi ji da nga ko fay fàtte. waa gis nañ fi ay dibi tam de. yeneen phénomène yu fi nekk ak ñu da nga leen déggati dama lay wax ma ne la Sénégal ku fi bëgg tur bëgg fi jaay sa bopp ñaar dana la daal tama dana la ëppi duum tama dana la ëppi buum wala rëbës gee da nga fa am appartement. léegi la nga bëgg wax ni comme tudd nga tur ba pare xaas loolu mu def noonu du xam-xam. du xam-xam loolu ba ñu jàng te daal dañ ko daan fowe. xaas loolu mu def du ay foo de sëñ bi. waaye nga naan ma xaas daf laa xaasal. waaw kon kay baax na man dama wax naa ko ci benn interview ñaari interview nee naa ko moom mi ngi may seetaan télé benn temps d'antenne 5 minutes ma wax jox ko mu wax delloo ma. xeetu tëgg combat la rek ban promoteur koy tëgg. da ngay dégg maanaam bu boobaa dinañ xam parce que am na ci loo xamante ni bii tamit yàpp sénégalais yi la Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul du fi nekk ñaan fi lim fi ñaan Seydil Hadji Malick def fi lim fi def Maolana Cheikh Ibrahim def fi lim fi def Seydina Limamou Laye ñeneen ak ñeneen ngay nax nit ñi ci yëfi caaxaan sëñ bi xam-xam pire boo weesoo xaqiiqa jàngoo sungu fag ren demal nga gëstu ji ko waaye ci teg ci baraada nii di kole ay baraada ak yu kenn xamul loolu c'est faux loolu xale yi dañ koy fowee ñun dañ daan toog jamonoy daara war a yalwaane tey kër goo xamante ni bi kii kat lim ñuy tibbal dana saf sàpp ñu daal di nelawal suñ daara ci poftan lañ koy def mu nelaw fekk ñëwuñu du yeewu xam nga loolu c'est réel c'est naturel waaye par rapport ak nag baraada boo jël teg ci meew sëñ bi soxna si yéen ku fi augmenté rek yéen a ko yokk. ñun defuñ dara ñun suñuy caméra rek la ñu yor de. waaw ma ne cooli xam-xam bu dee yor na ko na toog ci télé bi buñ ko waxee alxuraan buñ ko waxee ne ko lan ngay fajee mu wax ne alxuraan sàngam aya sàngam yaa ngi dégg garab sàngam man de ba ma ko dalee dégg ba léegi mosuma génn mu ne ma xaaral laa wala yàlla nee na ci alxuraan nangam. baraada bi fan la war a mën a kole yëf yi. waaw bàyyi ma waaye soxna si nga naan ma baraada bi yow jàppal ne baraada la man jàpp ma loolu xam nga li tax muy man bañu ma ñoom man li ma leen wax a gën a pire man gis nga am na loo xam ne du ma daw question te li may liggéey yàlla dimbali na ma ba am na ñu ma ca xam aw ma ca masla aw ma ci am di jàmm aw ma ci xarit aw ma ci àndandoo li heure liggéey jotee damay liggéey bu heure waxante dëggee dama lay wax waaye nag bu heure toog waxante jotee dama lay wax li nga xam ne mën nga dégg gis nga Diop Khass bu dee dafa bëgg a nekk ci mbir mi
na dem wuti xam-xam jàng ko yaa ngi may dégg yi yëfi xale la. doo bëgg na xaas am xam-xam. waaye xanaa yow la woon xam-xam boo ko yoree da nga koy wane da ngay ñaanal maanaam gis nga soxna si gis nga yàlla li muy wax na ko pare wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahi bi kulli shay'in alim nee na xam-xam heure boo ma ragalee rek man yàlla man ma xamal la fii xam-xam bu fi mën doomu aadama mën di am suñ boroom ma la ko jox waaye nag dafa am charte yoo xamante ni bi dañ la ko teg charte boobu da ngay fexe yow sa bopp maanaam ñaankat bi dafa war a nekk docteur dafa war a nekk gynéco dafa war a nekk koo xamante ni bi tamit nekk na ni koo xam ne dafay rassembleur lu war a defaru mooy lu war a yàqu mu defar ko lu war a gasax mu defaat ko ba mu baax moo tax ma ni la daf ci am yenn kàllaama yoo xam ne man su ma koy dégg du ma neex parce que ñun bu ñu waxee sëriñ si rek man mi am naa ci part keneen am naa ci part parce que moom la ñuy bubboo waaw dama la wax léegi ma ne am na ci ñoo xam ne du ñu sëriñ ay tari yàq lañ benn mer gàddu la ñuy yor fu ñu dóor seen benn xaalis bu ndaw génnaat dem yonoon. waaye ñu bëri nee nañ ci tey comme par exemple moom am na xam-xam waaye comme yéen nit yi de moom moo leen ëpp buzz donc du coup da ngeen di jéem a kii ay yëfam yàq ay yëfam daal mais ñu jëm ci wàllu politique bi loolu nga toogoon wax ko ci benn télé dañ la ko won wala yow yaa toog analyser sa yëf rek génne ko. analyser sa yëf comme. maanaam da nga toogoon ci benn télé ne dëkk bi deret bi dina bëri ndax viol bi fi am ak affaire yooyu noonu te coow li suñu moytuwul du gaaw a fay. waaw xam nga looy wax day fekkoon ne loolu xam nga coow li kañ la naroon am 1er décembre bi président di def déclaration fi laa toog sama saal ma génn ñuy toog ñi daataa may leen est-ce que xam nga ni 2021 bi mooy gën a metti foofu 2020 bi ñu ne ma déedéet may nañ ba ci kanam maanaam du loo xam ne dañ koy inventé parce que ñun dañu yàlla def ñuy def bu ñu toogee 12 mois yi di ko liggéey dinañ am benn weer boo xam ne dañ ciy dugg suñu ruq nekk ci suñu bopp pour at mi dañuy suñu borom di bette ci xéewal positif ou négatif dañ koy xam bu dee suñu wàllu njaboot nag ñu génne suñu saraxe bopp bu dee li ci réew mi ne nag parce que Sénégal wax fi dafa jafe boo waxee ñu ne day wut tur boo waxee ñu ne daa bëgg ku ko xam boo waxee ñu ne léegi comme li nga wax léegi buzz mooy lan man xawma li nit ñi jàppee buzz mooy lan moo tax bi ma toogee ak Nafi mu posé ma question laa ko wax dama ñëw ba ma waxee ak moom dem ko wax leer na ma ne ko ne ma ne ko ñi ngi wax mbirum Sonko ma ne ko dina bëri deret ñaareel bi ci des ma ne ko yuuxu dina jub fi ñu ko fogeewul ñetteel bi ci des ma ne ko am na lu ñuy tuumaal Sonko loo xamante ni bi ñooñ nguur am na ci ñoo xam ne ci loolu la ñu nekk seen daal bopp li teguñ ko seen ngeganaay leer na. d'accord sëñ bi comme yaa waxoon 2021 bi dina gën a metti te fi mu nekk yëf yi dal na lan nga gis ni tey jii nii dina mën a xewaat ci kanam. waaw xewaat gi daal li ma la ci mën a wax Sénégal bu ki day ji xam nga dalagum na du ma ne dal na dalagum na laay wax parce que dafa am lu nguur lok te yàbbeegu ko nguur dafa am lu mu lok te yàbbeegu ko bu ko yàbbee rek jàmm am waaye bu ko yàbbiwul lii xew dana gën a pur leer na. li am nii maanaam li amoon li passé lu gën a raw lool dina am xam nga li tax muy gis nga nit bu yabee picc rek ca doxin wala dafa am loo xamante ni bi ñaata nit nga fi dégg ñaata avocat yu làqu nga fi dégg ah ci luñ nekkoon moo tax ma wax la ko ma ne la yàlla Sonko dama wax saa su nekk ma ne chiffre am boo ko arrêté 591 la dafay jàpp Mikaayil ak Fataawn ay mbiram ku ci mënta wax jàmm na ci neutre boo ci duggee musiba dala ci dal leer na kon baax. lan nga gis ne mooy sarax wala dara loo xam ne war na mën a saafara yooyu noonu njaboot ji nga xam ni sax bokkuñu amaana ci loolu. waaw man bu may jox sarax tey jii ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi parce que damay wax saa su nekk maam Abdou Aziz Sy Dabakh dafay wax ne boo jëm ci géej yore sa ëmb bul ñaan yàlla sa ëmb bu mucc ñaanal yàlla gaal gi mucc bu gaal gi muccee sa ëmb mucc nga muccaale waaye Sénégal damay wax ma ne da nga fiy joxe sarax gars yi dañuy mel ni dafa booy seeni nopp kenn du ko def waaye nag sarax bi ngay def baax na bariwul guddul gàttul ku ko ci def ngir yàlla ak sa njaboot ak sa famille mën nga koy def jëndal
benn kilo dugub basi dugubu suuna mboq benn kilo ceeb ñeenti xeeti dugub yi moom ngay jaxase wal ko def ko sànqal def ko benn ndabu laax sarxe ko ñeenti xeeti dugub yi ku ci mën di lekk baax na doomu aadama mënta xëy suba ba ngoon jot te consommé wut ñeenti yi dugubu basi dugubu suuna mboq ceeb bu ci nekk kilo nga ci wut day am ñeenti kilo nga daal di koy togg laax jox ko ay taalibe ñu lekk bu kër gu ko def ci génn yàlla dana lu muccale li des ci at mi waaw. ay ci sëñ bi tàggatul ak waa Staractu. waaw Staractu de dañ fee ñëw tey pour bëgg maa sonal yow mi tamit yaa yaaraw ñëpp. sama xarit nga. waaye nag kon baax na di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi pour nit ñi bëgg rek ak nit ñi aussi gën a yeewu te xam ni Sénégal moom fi mu nekk ñoor gi réer na lool di ñaan yàlla nag ñi nga xamante ne ñoo seet si woon yow soxna si jaar naa la baax a baax. waxtaan wi amoon na solo bu dee wax nañ ci loo xamante ne teg na rek ñu xam ne yàlla suñu borom la bu dee nag waxtaan wi wàcc na karo ñu xam ne matadik doomu aadama la ak suñu matadi di wax ne nag xam naa ci beneen yoon ak yeneen numéro. Aïcha gars tey li lañ leen indile woon fii nga xam ni mooy golf ñoo ngi nii gis ngeen sëñ Abdou Khafour Fall lim leen indile sama kal bi donc ma leen di jox dig daje incha allah ci seen beneen numéro 26 avec plus ci biir koor gi incha allah rabbi jaa ngeen jëf ma neen laan nag déwénati leen encore ngeen gën ma baal ak luñ fi wax rek te tey ñu ko ngeen daal di jéggal di leen wax ngeen abonné aimé vidéo yi partagé ba beneen incha allah Pape Fall